Moussa Abdoulaye Tine, deuxième adjoint au maire de la commune de Khombol di jëmb joo xamante ni dimanche le 19 octobre bi ñu génn def na mobilisation bu rëy ci wàllu politique ci diwaanu Khombol lëkkale nag ay communes yu wuute Abdoulaye Tine ni léegi nag ginnaaw sama jaar-jaar ci wàllu politique expérience bi ma am ak li ma yàlla defal mënatumaa yem ci benn commune maa ëpp loolu léegi loolu sabab bi tax mu wër commune yi nekk ci département bi daal di fay taxawal ay cellules jaarale ko ci réseau des amis de Abdoulaye Tine muy ay kuréel goo xam ne nii dafa jóg gunge ko ci wàllu politique ginnaaw tournée bi mu def ba samp li nga xamante ni mooy ay cellules ci communes yi wuute Abdoulaye Tine nag 19 bi ñu génn mu woote ci diwaanu Khombol def mobilisation boo xamante ni ci wàllu politique ñu ngi ko gëjoon a gis ca jamonooy PS benn leader politique bu woo ay communes yu wuute ci wàllu politique ñu nekk ay leaders yu ñu xàmmee ci ay ndombay tànk ci wàllu politique ñëpp wuy si la Abdoulaye Tine réussir loolu jëmu ci nag di Abdoulaye Tine li tax mu réussir loolu day nit koo xamante ni nit ku social la nit la koo xamante ni nit bu xam département bi la waaye nit la koo xamante ni lu village sori sori mu dem seeti leen jige leen saafanteeg ñoom loolu mooy sabab bi tax mu mën a mobiliser Touba Toul Ndiéyène Sarax Ngoundiane Thiénaba département bi yépp ñëw wuy si Khombol Abdoulaye Tine nag ci wàllu dëkkuwaay village bi mu dëkk ñu ngi koy wax Kër Thion bokk ci commune Touba Toul waaye mu nekk deuxième adjoint maire de la commune de Khombol Abdoulaye Tine nee na moom ci wàllu politique amul ci frontière maanaam amul ci yamukaay dafa jàpp ni dafa war a jàppale aw askanam tàmbalee ko ci département bi mu dëkk lëkkale communes yi nga xamante ni ñoo ko wër boole leen ànd ak ñoom dimanche boobu nag mu am ay gan yoo xamante ni ràññee nañ leen ci wàllu politique ci wàllu ndomba tànk ci wàllu doye ku ci mel ni Cheikh Omar Anne ñëw teew nekk ki nga xamante ni moo yore njàng mi gën a kawe waaye ku ci mel ni le maire de la commune de Khombol monsieur Magay Boy waaye ku ci mel ni Daouda Tine nekkoon maire de la commune de Touba Toul Abdou Yamo Diouf responsable politique ca Touba Toul ak ñeneen ñoo xam ni ñëw nañ teew ngir dooleel ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Tine Abdoulaye Tine nag yëkkati kàddu xamal ñooñu nga xamante ni danoo ànd ak moom ay at di liggéey mu ni leen nag désormais bis jot na ma war a wax ak yéen nee na leen ginnaaw bi ma xoolaat ñi laaj ak ñi ni man nan gëm naa ni sama waa ji ñuy wax Amadou Ba mooy ki ci tane te moo mën a yore Sénégal mu leen ginnaaw bi ko président de la république tànnee def naa ko muy sama tànneef fas yéene liggéey ngir fal ko le 24 février 2024. asalaamaaleykum maa ngi nuyu bu baax. yes. merci beaucoup. merci. merci beaucoup. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di wax ne am na lu mbégte bu baax a baax a baax ci mobilisation bi ñu ngi nuyu le ministre de Dox Cheikh
Oumar Anne mi nga xamante ni moo ñëw représenter le premier ministre mu ñëw aussi ànd ak une forte délégation boo xam ne waa cabinet mi ngi ci biir waaye cabinet premier ministre aussi mi ngi ci biir ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom ñu ngi nuyu bu baax le directeur général de l'AIBD Abdoulaye Gueye di wax ne kontaan nañ bu baax a baax ci liggéeyam ñu ngi nuyu bu baax le maire de la commune de Khombole mon ami et frère Magaye Boye bul ma nuyoo dañuy nuyu aussi la première adjointe au maire soxna Ndourou Dieng ñu ngi nuyu bu baax aussi kilifa yi nekk fii ñu ci jiital rek suñu papa Adama Ndiaye di délégué de quartier Guinaw Rail ñu ngi nuyu bu baax suñu papa Modou Day Thiaw ñu ngi nuyu bu baax suñu baay yële jóge ba Kër Thion kontaan nañ bu baax a baax ci yéen ñu ngi nuyu bu baax suñu xarit suñu mag Daouda Tine 20 ans de pouvoir du ay caaxaan ñu ngi nuyu bu baax suñu doomu ndey Abdou Yama Diouf ñu ngi nuyu aussi délégation COJER di leen xamal ne kontaan nañ bu baax a baax ci seen mobilisation ñu ngi nuyu bu baax le réseau des femmes du département de Thiès le réseau des femmes de Benno Bokk Yaakaar du département de Thiès am nañ mbégte bu baax a baax ci yéen ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi fi ñëw yëpp waaye ñu ngi nuyu aussi particulièrement le RASAT bu ñu nuyu le RASAT nag bu ñu nuyoo le coordinateur mën nañu wax ne nuyu nañ ñëpp donc Seydou Sène Ndioko Dial bu ñu ko nuyu aussi dañu nuyu suñu jigéen soxna Juma Ndiaye damay wax ne moom gaynde Xombal laa ko tudde ndax nag doxinu gaynde lay dox kontaan nañ bu baax ci yow Juma noonu la ñuy nuyoo également maire Soxna Ndiaye Diop nekku fi waaye li ma wax rek keroog picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf bu ma ko nuyoo nag damay nuyu bu baax les femmes du RASAT parce que seen wax na ko sànq installé nañu ci biir Khombole ak li wër Khombole 18 cellules des femmes du RASAT ñuy def nag liggéey bu mucc ay kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax a baax wala may continuer ma nuyu samay sëriñ Mamour Mbacke ak sëriñ Saliou Mbacke ñëw nañu fii léegi di leen xamal ne am nañu mbégte bu baax a baax seen ñaan egsi ñi ngi aussi nuyu bu baax le bureau des commandeurs du RASAT puis les jeunes man nag dama am ay jeunes yu engagés dama am ay jeunes yu dignes jeunes yu responsables dama am ay compétents moo tax dama ne man sama xel dal na dama taxaw ñaari tànk benn tànk bi maa ngi ko taxaw ci jigéen ñi bi ci des maa ngi ko taxaw ci ndaw ñi boo amee jigéen ñi am ndaw ñi mais dara du si wala ndax jigéen ñi ñooy kër waaye ndaw ñi mooy avenir kon dama ànd ak avenir u Khombole avenir u Sénégal maa ngi nuyu bu baax aussi les personnes du troisième âge bien sûr di wax ne rafetlu nañu bu baax a baax seen liggéey
fan yi ñu passé dugg nañu bu baax a baax ci askan wi dem nañu ci quartier yu bare dem nañu aussi ci ay village yu bare dans la commune de Ndiéyène Sirakh dem nañu ci ay village yu bare dans la commune de Toubatoul ñu déglu leen bu baax a baax ñu déglu bu baax a baax te ni tawat ñu comprendre ko bu baax a baax maa nag yërmande bu baax ci askan wi am kafe bu baax a baax am yërmande ci jigéen ñi xëy fajar di daan waar xëy fajar ci marché yi xëy fajar ci tool yi uniquement pour daan doole avec de maigres moyens ma am yërmande bu baax a baax ci askan wi ma dugg ci askan wi déglu bu baax ndaw ñi ma déglu bu baax seen i bëgg-bëgg ay ndaw yu am jom ndaw yoo xam ne bu ñu xëyee ñu ngi jóg di daan doole ngir dimbali seen i waajur ñu ngi jóg pour aw seen i waajur pour yor kër gi ma am yërmande bu baax a baax ci ñoom loolu nag ñuy xool bu baax a baax yaakaar jooju ñu am ci ñun ak cofeel jooju ñu am ci ñun naka la ñuy def pour taxaw ci seen yitte waaye bi ma xoolee bu baax a baax xool gauche xool droite ma xool également ñi taxaw ne mën nañu ñi taxaw aussi ne bëgg nañu ma xool ñi taxaw di laaj waaye gisuma ci ku tane sama waa ji di Amadou Ba loolu mooy dëgg loolu nag loolu solo ko de c'est parce que dafa am carrière waaye aussi dafa nekk ci watu magam ak xaritam le président de la République Macky Sall ñu koy sant bu baax a baax kooku di président dama ne moom moo créé PUDC def ci liggéey bu am solo kooku di président ci wàllu transport créé fi BRT créé fi TER réglé problème mu jafe-jafe Dakar mais ci wàllu enseignement supérieur le ministre docteur Cheikh Omar Anne xam na ne li ñuy wax élargissement de la carte universitaire est devenu une réalité. L'université Sine Saloum, l'université Amadou Mahtar Mbow waaye ñu ngi waaj di teg l'université du Sénégal oriental ak l'université Souleymane Niang de Matam étudiants yi xam nañu ne wàññi nañu seen i ticket yokk nañu seen i bourse xam nañu ne construire nañu ay résidences xam nañu ne defar nañu aussi ay amphithéâtres les conditions d'études et d'hébergement au sein des campus sont très améliorées li ñu wax ISEP Institut supérieur d'enseignement professionnel am na fii ci Thiès am Matam am Mbacké am na également Dakar bi Diamniadio te day am ci Sénégal gépp waaye aussi di wax espace numérique ouvert chaque département am espace numérique ouvert ku ne yi doon am jafe-jafe pour jàngi Dakar wala ñu jàngi feneen di am problème logement bientôt fii diir bu gàtt ci kattanu borom bi loolu day dak loolu aussi ñu ci sant bu baax le ministre Cheikh Omar Anne 45 espace numérique ouvert la waaye may nañu benn ñu ngi koy tabax fii boo jee péage bi ci Toubatoul muy projet boo xam ne mat na $2 milliards Cheikh Omar Anne bii mën ko dama ne bu fekkente ne le ministre Cheikh Omar Anne mën na bàyyi ba meeting bi def 1 heure de temps mu déparé këram Dakar ñëw fekk si ko c'est parce que le président de la République dafa construire l'autoroute Ila Touba
réalisation bu am solo ak réalisation de pont d'autoroute ak yeneen i infrastructure sportive mën naa ci citer le stade Abdoulaye Wade xam ne ñu bari ci yéen visité nañ ko grâce au ministre docteur Cheikh Oumar Anne moo ne jox ñuy jël ay cas di leen ci dugal gratuitement jox leen ticket ba pare jox leen lu ngeen añee ngeen dem seetaan di match kon ñu koy sant bu baax a baax a baax waaye ñuy wax ne aussi le président def na ay bourse familiale couverture maladie universelle gratuité des soins des enfants de 0 à 5 ans revalorisation des pensions de retraite gratuité de la césarienne amélioration du niveau de revenu des travailleurs parce que képp kuy liggéey yokk nañ sa salaire loolu le président moo ko def loolu lépp nag le président Amadou Ba dond na ko ci yar ci jikko ci expérience également doon directeur général impôt domaine doon ministre des finances ministre des affaires étrangères premier ministre mais bu compétent tan mooy compétent bu mënul tan mooy man boole koog tey boole koog dal boole koog am yéene également ci population au Sénégal waaye taxul loolu aussi ma ne damay engagé wu à 100% de ndaxte bëgg-bëgg askan wi du ma ko yóbbantu du ma ko jël la mbeeru tamit dama ne moom faaw mu wax ak man dama ne ay jege ñaaleem wax na doon man cabinet wax na doon man waaye moom ci boppam moo na ma démb ci guddi wax na ak man nee na ma Ablaye nag ma nuyul population wu Xombol nag ma nuyul population wu Diène Sara ak population wu Touba Toul rassuré na ma tamit nee na ma jafe-jafe askan woowu man maa ci taxaw saa bopp loolu moo tax à partir de maintenant lépp lu nu xam lépp lu nu mën dinañ ko mobiliser pour jox ko ndam fii ci Xombol jox ko ndam Touba Toul jox ko ndam Diène Sara jox ko ndam dans le département de Thiès. loolu laa bëgg ñu xam dama ne ndamam mooy sunu ndam waaye dama ne budul dara le ministre Cheikh Oumar Anne mii nga xam ne moonu may jeunes yu bëri dem fekkee ji stade waaye nawetaan yii bu amee ndimbalam la waaye loolu lépp weesu nag jigéen ñi dama leen a digal autonomisation des femmes waaye dama digal aussi ndaw ñi léegi nii xamal na ma ne loolu dina ma ci jàppale fii fan yu néew dina ma ci jàppale ngir li ma leen di muy autonomisation et financement des femmes mu jàppale ma ci moom ak premier ministre ñu réaliser ko. loolu dama ne loolu ku mu dalu sa xel nag dara du dal sa xel man de dal na sama xel. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ma bëgg a wax ne loolu dal na sama xel bu baax a baax a baax te ci kattanu borom bi dinaa ànd ak sama mag ji di Maguette Boye. mbéy mi dama bëgg ñu xam ne sama mag la te it sama xarit la te it nit ku gore la nit ku dij la nit ku bëgg a Xombol la liggéey boobu dinaa ci ànd ak moom dinaa ci ànd également sama jigéen bii di Soxna Mbarou Dieng dinaa ci ànd ak Juma Ndiaye dinaa ci ànd ak le coordonnateur Mamadou Lamine Gueye dinaa ci ànd ak képp kuy responsable fii ci Xombol ndax li nu bëgg mooy changer xar kanamu Xombol li nu bëgg mooy jàppale jigéen ñi waaye jàppale ndaw ñi kon monsieur le maire bu baax li ñu wax ci man ci yow mii la nekk yow yaa gore yaa baax yaa yor yaa bëgg Xombol aussi dama bëgg aussi ñu xam ne lii nu seq muy maire bi ci kàttanu borom bi dinañ ko doxal lépp loo xamante ne nii digaale ñu ko ak askanu Xombol
dinañ ci taxaw suñu kéemtalaay kattan waaye man ak la population histoire la monsieur le ministre boo demee xamalal kilifa amul daaneel kii ma waroon ko tey dinañ ci dox suñu waar dinañ ci góorgóorlu ngir yàlla dafa ko tam waaye dama bëgg aussi boo demee nga xamal ko ne boo dindee xool sama gars yi public bi xombal tubaatu ñeent sarax Ablaye bii nga ciy fekk boo ubbee seeni bal Ablaye bii nga ciy fekk waaye dama bëgg aussi nga xamal ko ne boo ubbee sama xol bii sama gars yi nga ciy fekk nan ma jàppale sama gars yi loolu kese mooy sama bëgg-bëgg maa ngi gërëm ñëpp maa ngi leen di sant asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Merci beaucoup monsieur le maire. ginnaaw loolu nag monsieur le maire Magaye Boye maire de la commune de Khombole yëkkati na ay kaddu daal di indi ay témoignages si ki nga xamante ni moo di frère am bi di ki nga xam ne moo di monsieur le maire Abdoulaye Tine durant ñuy ànd bon xamee ba léegi ci liggéey bu am solo bi ni liggéey ak taxawaay bi nga xamante ni moom la ci monsieur le maire Abdoulaye Tine. ku amalul ay njëriñ say bokk doo ko am am na loo xam ne nii ku déggalul ay kilifa doo ko am nit ku fexe ba say mbokk dajaloo en un point ay autorité dajaloo fa c'est que am nga leen njëriñ c'est que yëg nga leen c'est que taxawu nga leen taxaw boobu mooy signifier lii leen les autorités qui sont là venus saluer regarder la grande mobilisation la grande organisation c'est que da nga déggoog ñoom bu baax. léegi noonu nag Cheikh Omar Anne bi nga xamante ni moo nekkoon kilifaay jataay bi te teewaloon fa ki nga xamante ni moo di monsieur le ministre premier ministre Amadou Ba nekkoon ci jataay bi moom nag yëkkati na ay kàddu ñaaxaat leen bu baax a baax waaye nag remercier féliciter ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Tine ci mobilisation bu am solo boobu nga xam ni def na ko. Merci beaucoup. Monsieur le maire de la commune de Khombole, honorable député, honorable monsieur le représentant du cabinet du Premier ministre, honorables invités. maa ngi nuyu séparément waa Radar yëpp di teg nuyoo bi si sama loxo rakk ñoom xarit àndandoo Abdoulaye Tine jërë ngeen jëf su ma taxawee fii tey ci Khombole wala maa tàmbali damay nuyu sama xarit sama seex sama doomu ndey de ci aaw nga xam ne maa ngi ñoo ànd depuis lu yàgg lii ma taxaw ci Khombole ci ginnaaw raay lu ma miin la fii am naa fi cër dans les ci année 80 yi fin année 80 defe naa boobu la ñuy créé ASC bu ginnaaw raay ba ñuy wut tur bi man maa joxe tur bi boobu temps ñoom Chérif Ba ñoo ko doon créé man maa joxe tur bi parce que boobu bëri naa fi tànn bokk naa fi am naa fi àndandoo kon ñu kontaan la bu ma taxawee fii tey ci Khombole monsieur le maire defe naa mën naa laaj li la Abdoulaye Tine wax nañ ma ko defal ñu defal nga citoyen d'honneur bu Khombole ak maa ci bëgg may nuyu aussi sama rak sama xarit sama naataango le ministre de l'énergie et du pétrole Antoine Diome nga xam ne moom it doomu dëkk bi la di ko nga xam ne mu ngi taxaw di liggéey bu baax liggéeyal Sénégal bu baax ci wetu le premier ministre candidat Amadou Ba ak le président de la République may jottali nuyoo responsable politique
du département de Thiès ma ci jiital nuyoo bu Augustin Tine ministre d'État directeur de cabinet bu président de la République nga xam ne maa ngi moom waxtaan nañu sànq mu ne ma Cheikh Oumar boo demee da nga fay wuutu moom tamit am na fu ko premier ministre candidat yónni mu wuutu ma fa may jottali tamit nuyoo docteur Ndiaye sànq waxtaan nañu mu ne ma moom tamit dafa am fu mu demoon dafa yéex a ñëw mais mun na am sax man maa ko ne non baax na bu ma ñëwee dinaa la représenté may nuyu aussi le ministre Mor Ngom ci jàppali numéro nuyoo parce que moom tamit demoon na nee na Ablaye invité nga ko mais dafa naroon ñëw mais fi toll nii dafa ànd ak le candidat Amadou Ba ñu dem ci benn congrès parti politique moo xam ne day jàppale notre candidat may jottali nag may indi nag di wax li nga xam ne moo fi indi mooy représenter le candidat Amadou Ba Ablaye seede nga ko yaag moom waxtaan ngeen tey ci midi maa ngi moom waxtaan nañu mu ne ma Cheikh Oumar il faut yow yaay parrain bi mais il faut nga teew fa ci sama tur ma ne ko premier ministre man bu ma demoon sax jàpp ma ne parrain la parce que Ablaye daf maa teral rek mais defe naa foofu ku fa taxaw ci turu premier ministre nga fay taxaw sunu candidat tey nag Sénégal li fi am mooy dañoo jëm le 25 février 2024 ci fal président buy jiite Sénégal ci juróomi at yi ñëw fukki at ak ñaar yi ñu génn président Macky Sall moo jiite woon Sénégal liggéey ko def bi bilan boo xam ne amul werante bilan ci tali yi bilan ci école yi bilan ci social bi bilan ci santé bi bilan ci police yi ci sécurité bi bilan ci li nga xam ne Sénégal flambeau gën na taxaw ci adduna bi yëpp loolu nag ñun ñëpp ñoo ci d'accord ku nekk ak moom ak àndul ak moom d'accord nga ne def le bilan bu am solo mucc ay moom président moo décidé ne moom dootul nekk candidat dina choisir ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñu ne ko wax ñu joxoñ ñu kan moo la mën a wuutu parce que fi nga yóbbu Sénégal soo leen mënatul yore Sénégal mu joxoñ ñu Amadou Ba tey Sénégal fi mu toll Macky Sall wane nu mu bëggee Sénégal liggéeyal Sénégal day gis ne Sénégal dafa nekk ci situation boo xam ne ay loxo yu woor xel mu yaatu xol bu ubbeeku moo ko mën a yore bu ñu joxañee nit dañuy jàpp ne kooku qualité yooyu mu ngi ci moom donc ñu jàpp ne Amadou Ba bu ñu joxañ jàpp naa ne moom mooy candidat bi gën ci Sénégal gën ci Benno Bokk Yaakaar mooy ñun ñëpp ñu war ci taxaw xaar si suñu tànk Amadou Ba man xam naa ko bu yàgg mais bi ma ko xamee ba léegi li may gis ci moom mooy ku xarañ bu mu xëccoon nekk sa kanam bu dee ci njàng la ña mu bokkaloon classe moo leen doon raw bu dee ci liggéey la gis nañu plan de carrière am amul kenn ku ñu koy comparer ci ni mu bokk saxaar ñu nga xam ne moom ak ñoom ñoo doon liggéeyandoo ci impôt et domaine lu ci nekk gis nañu moom taxawaayam ba mu commencé ba léegi ci kanam lay nekk loolu moo tax sax defe naa mu dem ba nekk premier ministre mooy mu jiitu ministre bi mu nekk candidat mu nekk président di tànn moom mu ne ci ginnaaw président la nekk am ay candidat
ñu nga xam ne ci ñun la ñu bokk ñu nga xam ne mën nañu liggéey Sénégal mais Sénégal président tànn ko kon kooku mën nañu jàpp ni ku mën la ku yaatu la ku mën a jëme Sénégal kanam la moo tax bu mu ñëwee fii ci Xombol ma fekk leen fii yow Ablaye Tip ak waa Razak ma ñëw fekk fii le maire ak ay booy mi nga xam ne moo ne nii nga ko léegi sa mag ngeen ànd xeex gañe commune bi ba gis nga ne continuer di liggéey jàppante loxo loolu dama ci kontaan may sant aussi directeur général yi fi ñëw may beral sant bi nag le directeur général de l'AIBD bi nga xam ne moom it responsable politique la ci département bi jóge Thiès ñëw ba fii Ablaye bismillah taxawaay bi nga def dañ ko war a taxaw ma wax ngeen ni moom yéen waa Thiès waa département de Thiès parce que man tamit Thiès laa dëkk damaa dem politique yi xaw ma def njum mais Thiès laa juddoo fii laa màggee ba may dem njum fekk am naa ñeent fukki at donc si département bi laa gis bon donc ku bëgg département bi man maa la ko gën a bëgg looloo tax bu ma leen gisee ngeen taxaw sama xel day dal gis ne taxawaay bii Ablaye Tip taxaw moom ak Razak ngeen ñëw nekk ci wetam di ko jàppale mooy bëgg ngeen Sénégal jëm kanam bëgg ngeen Thiès changé taxawaay boobu nag ngeen ci taxawee mooy da ngeen di dem ci bërëb yëpp amul fenn fu ngeen bëgg a ñëw ex dem leen fu nekk ngeen ànd nekk benn bu kenn ci jógee ñeneen ñi ànd ak moom waa bu kii jaaree fii keneen jaar fële ngeen xam ne yéen ñëpp benn liggéey ngeen doon ku ci nekk mën a liggéeyal keneen ci loolu bu ngeen ko defee te gis naa ne ci tànk yooyu ngeen taxaw bu boobaa le 25 février président Amadou Ba dañ koy fal balaa ñoo naan café suba teel 8 heures day fekk ñu fal ko parce que liggéey bi ngeen waroon def ñëpp pour ñu fayal ko def ngeen ko te nag tey fi ñu toll nii fal Amadou Ba ñu jiite Sénégal loolu mooy liggéeyal askanu Sénégal loolu mooy liggéeyal miskinu Sénégal loolu mooy liggéeyal xale yi Sénégal loolu mooy liggéeyal jigéenu Sénégal Ablaye wax nga fi sànq que ne tey politique ñaari tànk ñoo ko téye jigéen ñi ak ndaw yi bu ñu fàtte nag mag ñi parce que ñoom tamit ñoo yore xel mi te élection yi tamit bu leen xeet am nañ ci doole lool parce que ci élection ci fichier bi mag ñi am lu ëpp juróom fukki at ak xale yi am entre 18 ak 24 ans ñoo yem ni leen di natte ci biir fichier bi donc mag ñi tamit il faut ñu wax ak ñoom andi leen fexe ñu dem vote ji taxaw ngeen liggéey bu rafet ma leen di ñaanal ngeen gën ci taxaw bu leen déglu kenn bu leen bàyyi xel dara lu dul ci li nga xam ne da leen di wax da ngeen ànd parce que bu ngeen àndee boobu ngeen di am doole te mun naa man seede que yéen ñi responsable politique yi nekk ci département de Thiès bu ngeen àndee ci seen ay xel ci seen i ay xol ci seen i ay jëf ci seen i taxawaay defe naa opposition bi moom ci boppam moom mooy lever drapeau blanc topp seen ginnaaw seen candidat 117 gagné dès le premier tour en tout cas bu ma delloo Dakar dinaa ne monsieur le candidat Amadou Ba li ma gis Thiès dal na sama xel nañu leen jàppale ci jigéen ñi ñu jàppale leen ci xale yi jàppale leen ngeen gën a ànd ñu dooleel leen bu boobaa fii ci Thiès di ngeen am résultat yu fi musula am résultat yi nga xam ne mooy ñuy yóbbu premier tour ñu gagné Amadou Ba nekk candidat bu boobaa nag ñëpp lépp la ñuy door ñëpp dinañ ci xet yéen ay cadre yu am taxawaay bu boobaa fu ñuy séddee léegi ngeen taxaw
taxaw séddu bu ngeen séddoo ngeen indi ko si seen i jigéen indi ko si seen i miskin indi ko si seen i xaleel yal nañu ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.